yëpp di ziyaara ñëpp di njëkk nuyu ñi nga xam ni ñoo fi deretu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick te suñu sëriñ sami ridal maliki bii toog di alxaaji Malick tàmbali kàddu yi ci façon boo xam ni maa nga toog ci ginnaaw jërëjëf ñang maa ngi toog ci ginnaaw waaye maa ngi doon jàng bu baax ndax am kilifa dafa am solo ñii lekk laa sax maa ngi leen di nuyu El Hadj Doudou Mbaye kàddu yi yow yaa tax ma jël ko yaay sama waajur tey ñun ñoo xewle say doom ñoo fi daje say njaboot ñoo fi daje parce que nag bu ñu waxantee dëgg yow da nga nekk suñu bàyyi nekk suñu mbokk nekk suñu kilifa waaye nekk nit koo xam ni jataay bii ñii ma tudd ni seen maam Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu am na lu mu wax ma koy sereel boole koog nuyoo ak ziyaar jëmale ko ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Ka bii toog suñu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick dafa wax ni wa fi wilayatihi aw kawnihi malikan qul nañ dindi écho bi ngir yàlla écho bi ni ñu ko dindi écho bi aw kawnihi malikan qul innahu salihun tusdaq wa tuxtarimi alaaj duru sa sëriñ sa yaakaar sa wasiila Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu dafa wax ni bi muy jël exemple nag ci ponk la jël exemple bu ñuy tuddee qadir bayit ba ca toftalu mooy wa man yaqul fa huwa dhul qarnayni qad qalitu li sabqihi muminan billahi zil qidami moom la ñoom Njawar Mbay ak intellectuel de l'heure yi du tuddee Alexandre le Grand waaye sa maam Seydi El Hadji Malick nee na moom Maodo gis na loo xam ni bu dee Qadir buur la buur ba baax na lool ndax mooy président de la république kenn ëpp ko daraja ci kanamu askan wi mu ni aw kawnihi malikan bu dee wa fi wilayatihi bu dee waliyu la moom Qadir waliyu mu ni kenn ëpp ko grade ci nitu yàlla yi waaye nag bu fekkee ni président de la république muy aw kawnihi malikan sama Maodo nee na moom benn ko ci gënal te moom la choisir te bu ko ku ko jox wàccuwaay woowu doo ko dégradé doo ko sofantel doo ko xeet ci grade ak rang bi ko yàlla jox mooy qul innahu salihun tusdaqu tuxtarami nee na yi baax na nga wax ni Qadir nit ku yiw la li ma ci bëgg a jàng man sama bopp dëgtal ko nit ñi ñun ñëpp ñu càmbar ko ndekete président de la république grade la waliyu grade la waaye ne nit ku yiw grade la Alaaji Doudou Mbaye nit ku yiw nga yàlla yàlla guddal sa fan sa taxawaay ci dëkk bii barki démb laa lay jëw ak sa xarit sa lépp te su ma la ko waxee nga kontaan le maire Fallou Sylla maa ngi moom ci waxtaan bi yaatu bi ci guddi Alaaji Omar Sy laa lay tudd këram waaye pour wax leen rek ni tabaarakallahu dëkk bii nga ne muy Mbuur dafa am bor boo ñu lebal boo xam ne ñun ñëpp kenn mën la ko fay xanaa leen rek lañ man mooy Ahmadou Rose bii di suñu doomu baay xewle lii mu xewle ñu dagg suñu yittee bàyyi yi lépp ñëw yendoog yow ba ngoon jot boo ñu yeewuwul di ñu dem waaye li ma la bëgg a wax mooy dama laa joxoñ léegi nit man la kii mooy Pape Alhassane Mbaye xam naa ni waa Tiwaawan la àndal danaa ci ñëw bi ma la koy joxoñ man la moom la Baye Alhaji Mbaye donde jur ba noppi tudde ko bàyyam Tafsir Alhassane Mbaye ci kër jëmb moo toog nii kii bàmmeelu maamam moo tax sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bàyyi ba jamono féex diggante Dakar ak Thiès wóor na ma ni oto mën na ko indi waaye mu jël hélicoptère da doon jàngale wàcc ci bàmmeelu Baye ak Tafsir Alhassane Mbaye turandoo kii waaye wàcc nga daa am lu ko jiitu
fala taxawoon moom sama turandoo ni qad istaqbaluni is wasaltu bi si demba fa qultu lahum bishran bi bishrin ay waay samba wa kullu fatan ada ila al birri xaqahu yowdu li xayl asdiqa bi kër jëmba ci bàmmeelu maamu turandoo kii bu ma ko gisee moo tax ma la koy joxañ te xam naa ne tabarakallah mi ngi ànd ak suñu kilifa suñu lépp alxaaji ñetti mbay te pare macha allah ñëw seet na alxaaji ma juma mbaay léegi ak waa Tiwaawan gis naa mati mbuub dinaa ci ñëw Papa Alassane maa ngi lay nuyu sëriñ Mansour Ka wallahi taxawaay bii ngeen taxaw ak Seydi Alxaaji Malick ngeen ak suñu mbokk tabarakallahu di suñu lépp Ismaïl Ba yàlla yàlla fayal ñu leen ci suñu barke maam Seydi Alxaaji Malick Alaaji Dudu dafa am mag mu baax mu bari xam-xam di wulli yu di mën a ku mën a jàngale man waxam bi daf maa touché muy Cheikhul Khadim Serigne Touba radiyallahu anhu maamu waa kër Seydi Alxaaji Malick yi dafa wax ni fa kullu sohbatin lillahi axiruha alhamdulillahi waaye wa kullu sohbatin li gayrillahi axiruha inna lillahi nee na ñett yi yàq ànd dalul Alaaji Dudu Mbay ak ñi mu seqal ci mbokk juga ngi toog waa kër sa mbay Alaaji Mayoro Mbay ngi toog ñi nga bokkal ci mbayeen ci paaleen ñi ngi toog lii may wax koo ci joxoon micro bi lu gën a raw lii may wax lay wax mooy say mbokk merewuñu la say dëkkandoo dañ laa bàyyi xel def la figure emblématique ba gëmewuñ la korog laa ko xam naa ko bu yàgg waaye korog may ñëw fii di la seet si ma ne tey damaa jël yoon rek aw ma benn yitte lu dul seeti sama papa Alxaaji Dudu Mbay fii laa la fekk ñu waxtaan 2 heures temps nga ñaanal ma dem sëñ Mansour ànd boo xam ni yàkkamti amul bëgge amul ñaaw njort amul ñun yow noonu ngay ànd ak gor yi ànd ak ñoom ci dëgg te yàlla tax bu ngeen gisantewul di nemmeekonte su ngeen nekkul di yéenante jàmm di seedante lu rafet su bànneex amee nga bokkoog ñëpp su naqar amee buñ mbuur gépp tourné dañ naan ala Alxaaji Dudu Mbay zawiya Seydi Alxaaji Malick radiyallahu anhu seede la ci moo tax ma wax léegi Mouhamadul Habib kàddu yi mu wax léegi ak tabarakallahu ñaan gi mu jàng Seydi Alxaaji Malick toog sëñ Mansour toog mbuur gépp génn ñi fi toog nag ñooy mbuur soog ñaa ñii nga àndoon ak seen baay Alaaji Taala Ñang ci zawiya Seydi Alxaaji Malick di liggéey ba liggéey bi egsi fii sëñ Mansour tey nañ ma baal danaa gàttal mais na ñëpp xam ne tey li may wax nii du xam-xam bu nekk xam-xam Alaaji Mbay Fay xam nga lan laa génne tey bi may ñëw la laa indaale téere fekke bi mi ngi sama poche téere fekke bi moom laa ngànnaayoo bu may ñëw pour seede ni yow Alaaji Dudu Mbay ñi fekke ci yow sax ñaari fan wala ñett fan donte suñu baay nga xam nañu ni fawe woo sa bopp fawe woo say mbokk heure bi dem laa jokkoo ak doomu Sadio Traoré te nag je vais te référer des noms qui vont te faire un peu dina la jàpp Alaaji Sadio Traoré Mafali Samb Maymuna Mbuub fan laa bëgg a wax hôtel Savana ba nga doon liggéey ba yàlla jox la sa admission de retraite nga nekkoon chef cuisinier te dara ñaawul président Abdoulaye Wade yaa ko doon tegal reer ak tant d'autres personnalités dans ce pays mais nag nga jël cër nag jël sa jàppal diw lonko ak Cheikh Mahamadul Habib ibnu Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Dabakh waaye ñii ko teewal ak kaddu yi Seydi Alxaaji Malick wax Ismaïla wax ko ñii toog mën na ñoo wutu fu ne Serigne Mahamadul Habib rawatina Habib Fall ñu xam seen digganteeg moom waa kër maam Diop Kabous bu Alioune Badara Diagne toogee ñëpp toog nañ li may wax maîtriser naa ko de Alioune Badara jërëjëf président Karim Sarr ci mbaax gi ci yar bi ci dal gi waaye ni ma wax ñi ñoonu la say mbokk jàppee noonu la say dëkkandoo bëggee ba gëmee wuñu la waaye jàpp ni noonu la julitu yàlla yi nga am ci dëkk bi yëpp ak Sénégal ak àdduna tabarakallahu noonu lañ mel ci mel ci yow yàlla yàgg bàyyi dund sa bii nga ngénte yàlla nañ dund ba ànd ak nit ñi ñëpp kenn bañ a manqué ñu koy takkali soxna tabarakallahu nga fekk lépp Papa Alassane kii dundam dafa am njariñ ci dëkk bi billahi tey bi ma xoolee sama agenda 8 cérémonie la am 8 te tàmbale gu ma nii mais dama ni Baye Dudu Mbay digganteem ak Alaaji Cheikh Samb daa am lu ma ci fekk su ma nee Alaaji Cheikh Samb rek damaa tudd kenn waaye kenn ku jël micro fii daan digganteem Alaaji Dudu ak sama baay wala sama maam millions yi mu demee màkk te fayal ko boppam kor bi mu ko wàññee sama loxo bàyyi la ko teg mu teg ko ci sama loxo mën naa ko wax at bi mën naa ko wax Chaari Mansour ga mu dëkkoon ak ña ma àndaloon sama bàjjeen Seni Fall yàlla na ko yàlla yokk wér tabaarakallahu kon li may wax nii téere fekke bi laa ubbi tey
damay bàyyi asmaa yeeg ibnu ashir yeeg muqaddima ak ay ñoom zahab ak téere yëpp dama ko teg ne tey Badara Diagne téere fekke bi laa bëgg a tëj rek tëj wax ji léegi ma pare man moom du Mansour Cissé yàlla ñu yàlla fayal ñu leen Lamine Gueye tey boo gisee lii daayira Tijaan ci Mbuur ak luy kër muqaddam ak luy mbokki taalibe ñëpp fàq ñu ko wax mu ni sama xel ngi ci Alaaji Dudu Mbay seede bii rek laay tëjee mooy Adja Kiné Ndaw Umu Kalsoom Cissé Adja Fat Seck Diop groupe 12 ñii ñoo mën a def lu baax téere fekk bi ci laa ne de dañoo tànn ci groupe 12 am benn billet mag képp ñu dajale ko ba mu nekk ay millions présidente Fat Seck ni may présidente waaye bu ma gëstoo gis Adja Ndeye Li Ndiaye mu balaay sama yaram day daw mun ko soo xoolee Kiné Ndaw nag mun ko sama yaram day daw mun ko ñii de ñoom ñëpp am nañu yéene waaye bii bi dañ ko jël jox ko koo xam ni buñ ko joxee Dudu Mbay dina kontaan muy bàjjee seen i yaaba fal xaalis ba moom tamit tabaarakallaahu ba ni mu demee Màkka lépp ci sama kanam kon Adja Kiné wax naa la ko dem rek ci téléphone maa yow 17h 18h ñu ngi wax ma xam bu baax sa taxawaay ci Mbuur xam li nga représenté ci espace agence immobilière mais jëlal naa loolu mais sa taxawaay sa ngor sa bëgg lu baax sa mën a teral nit sa jotaale ak nit ñi nga àndal Adja Fama Mbaye maa ngi lay ziar yaa kii toog sol lu jaune yi takk verre yi di soxna imam Sëriñ Seydil Hadji Malick Alaaji Dudu nit ñi nag am nañ fulla te dëkk bi ñu nekk nii dafa xat activités yi bari waaye wallahi ñii bu ñu toog rek mburu toog te ma xam sa démb ak ñoom noonu laa ko mën a wàññee ba ci kër yaay Kati Diop dugg fu ne ak kër Balaay Ba waaye nag di ñaanalaat sa cheikh ba nga xam ne yàlla ko yàlla yóbbu ca Jannatul Firdaws nga xam ne tey bu tegoon fii mooy kàddu yi ci loxoom laa ko teg moo la koy jottali alxaaji Papa Gueye du jaara yàlla yokku leeram yàlla gërëm jëfam tabaarakallahu damaa tourné man nag tey bu ma neexee bokk ci goro yi ndax ñi ma gis nii ñëpp muy Adja Fama Mbaye Adja Mati Mbuub ak ñi ma gis bu dee ñooy say goro man yow jàppal ne man maay sa goro waaye nag tabaarakallahu kii di ngeen di tudd ma pros daaw dafa def action bu ma marqué li may wax nii am na ñu ko fekk ndax dañoo dem bëgg alxaaji Mansour Mbaye benn ñu toog HLM njabootam gépp toog mu ñu ñëw présenté ko ni ko alaaji Dudu Mbay la alaaji Mansour yëkkati ay kaddu ci wàllu bi ngeen seq muy communication mbokk geeg xadara Seydil Hadji Malick Sénégal yëpp jëmale ko ci yow Rose mi loolu heure bii daaw la décembre kon tabarakallahu bu ma waxee ba suba damay répété waa rek waaye man nettali maam Alsaan rek suñu waaja Alioune Tararage tur woowu xam naa turu xumb la nag Alioune Tararage la tudd waaw bi ma ko waxee sëñ Sidi Ahmed ba génn Tiwaawan dañ ne kooku jëru sax nga eggal tur bi rek doon na histoire Alioune Tararage Njawar daf doon jaay garabu sàcc garab naan garab gi boo ko takkee ci kër gi sàcc bi bu ko jubee 20 kilomètres day daanu bu demee ba jub ko soog mbay bala koo caméra yee gis dootul egsi bu sàccee benn kër garab gee koy waxaat ne ko demal yóbbaat li nga sàcc gars yi ne ko garab gi for na Alioune Tararage rek yàlla natt ko Alaaji Dudu saak bi mu defoon 20 garabu sàcc yi mu waroon xëy jaay ca marché ba ak lam jotoon a jaay ca xaalis ak juróom-ñaari nag ak ñetti ginaar yi ñu desoon moom lañ xëy sàcc ko mu xëy rek daas jaasi ji dem marché taxaw ci marché bi naan man la Alioune Tararage ñun ko ñoo xam nañ da yaa dañ jaay garabu sàcc mu ni ëpp naa def baatu sàcc gi moom bu ko kenn tudd jaasi ji ma yor nag du pour sàcc bi de seetuma sàcc bi de ki may seet mooy ki ni baatu sàcc kooku lay mere moom kooku moom dinaa ko gaañ bu ngeen dee waxee di ngay wax naan dañ koo volé wala xale yee ko randal wala gars yee ko yóbbu wala ñi ñee koy jokkalante waaye baatu sàcc duma ko may kenn ko tudd subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun le 21 waaw yéen loolu suñu bis la loolu bisu Mbuur gépp la le 21 décembre incha allah gàmmu alaaji Cheikh Samb tabaarakallah gàmmu Mbuur ñu ñëpp ñii ñoo doon ànd ak suñu baay yi di ko dox juuga ngi nii moo nekkoon coordonnateur bi loolu moom su ma ko waxul tamit gars yi mën nañu ko xool seen bopp incha allah 21 décembre cérémonie day tàmbali incha allah 21h30 ca fañ ko daan defee la woon fa woon ñëwoon wax nga dëgg barki dem rek ci réunion bi ñu doon dañu gàmm gi nekkatul gàmm goo xam ni gàmmu kóllëre la woon fa woon ñëwoon ba faaw rus nañu ñun gis njabootu Alaaji Ibrahima Faye nuyu leen ziyaar leen ba noppi ñu ni bu seen bàyyi doon dund duñu yëg gàmm gi moo tax ba ma demee ñëw ma accueillir seen bopp maa ngi yéemale foofu kàddu yi ne ma ñëpp baal tonton ñett man nag damaa tamul wax ci mbooloo salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.